am ban bés la daan ñëw Njaañ. waaw liñ gën a njort nag moom mooy bisub ajjuma la daan doon. ok loolu lañ ci soxla woon. ajjuma ndax waaw ndax dañoo gis ne. wax nañ ne jumaa jii di Njaañ. jumaa Njaañ ji dama wax la léegi ne la jumaa ji yàgg la. foofu rek lañ xam Sëriñ Tuubaa mos a julli ajjuma. booba nag dañuy leeral ne booba susugut yoonu murit. jamono yu susugut yoonu murit. waaye jamono jooju Njaañ am na jumaa sëriñ bi dafa daan ñëw ci naar bi. te jàppuñ ne xam nga jamono dem waaye yombutoon. daan dem fenn da ngay dox. te donte daan nañ ko nettali waaye Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala si barkeem amiin yaa moom xam nga ne def na fi gan yu bëree bëri fii ci Njaañ. moom am na jamono boo xam ne nii moo wax ne seen jumaa ji rek lañ xam fu Sëriñ Tuubaa mos a julli aj santaane woon sax ne nañ ko dëppaleeg jamono te yokk ko ci wetu penku yi. wére kon daal jàpp nañ ne moom li fi julli ci ay ajuma moom mënisu ko takk moom. ndax ay yoon ñëw na ko fi jàng jël si téere bi. ci biir Njaañ dañ la fi woon ay barab yu bari ñu ëpp ñaari barab ñett yoo xam ne nii boo ñëwee ñu ne la fii sëriñ bi daana fi nekk fii sëriñ bi daana fi nekk fii sëriñ bi daana fi nekk. ndeysaan baax a baax. waaw dañuy wax ne sëriñ bi fépp fuñ ne la julli na fa. wet ga da nga fa fekk foo xam ne dañ naan la fii dafi daan toog. jeexital ndax moom da jaxasoo waaw dafi daan dawul jaxasoo nit ñi. wax ne da daan toog benn fi barab bu ñuy li xam rek mu daal di gaaw ñëw. bokk ci julli nga bu ñu noppee mu daal di gaaw soppi. ndeysaan. fu ñu ne la julli def rek. soo xoolee ca wet ga am na barab bu mu fa daan beru dina toog. est-ce que. dafa am na. akasa Sëriñ Bay mu mel ne rek maa ngi wax sax sama technicien mu officiel ma jumaa ji nga xamee ne si moom mooy jumaay Njaañ comme noonu nga ko waxee mu bokk ci barab yi nga xamee ne si ñetti jumaa yi njëkk am ci Sénégal ci la bokk. waaye doon jumaa joo nga xamee ne si tamit doomi dëkk ba ñoom ñoo ko taxawal ba mu mel nii mu mel. bu ñu jàllee ci jumaa ji ba pare xam naa ne rek ak daje bi nga xamee ne si sëñ bu mag bi daje woon na ko ak shérif boobu nga xamee ne si moom moo ko doon jox téere boobu xam naa rek dañuy dellu siwaat ci diggante Njaañ ak tarixatul muridiya sunu maam Njaga Fatim Jaañ ban njabootam moom moo njëkk a dem jébbalu ci sëñ bu mag bi. waaw jërëjëf sëñ Babacar laaj bi nga laaj am na solo lool muy diggante waaw alaax bi nga xam ne Njaañ am na ko ak tarixatul muridiya xam nga ne Njaañ loolu la ko waxee rek moom dëkk la boo xam ne bi ñu koy sanc ci islam lañ ko sanc wax nañ ne ay xaadir lañu woon. wax nañ ne it ki nga xam ne moo njëkk a jébbuli ji ci Serigne Touba moom la ñuy wax maam Moussa Diagne. maam Moussa Diagne ci jàttal rek ci ñu ko xamul mooy waajuru Serigne Mbaye Diagne. ñi nga xam ne moom ñu bare xam nañ ko. ndeysaan. bari sax dañuy jàpp ne Serigne Mbaye moom ñi moo sanc Njaañ. lay ndeysaan. waaw sama maas gi yëpp loolu lañ foog de sa trodo. waaw bari jàpp nañ ne Serigne Mbaye moom. lay ndeysaan moom moo ko sanc. boo wax ñu nag Njaañ ak Serigne Mbaye Diagne. waaye waajuram ñu koy wax sëñ Moussa. ndeysaan. wax nañu moo fi jógee dem Njaaréem. moom sax xam nga ne waxtu wi nga xam ne ci la génne àdduna. moom moo fi mujj sëñ bi tuuti. est-ce que. ndax moom ñetti at rek la fi toog xalifa. danaa leeral foofu dara it ndax Njaañ. Mam Moussa. waaw. man danaa leeral foofu dara it ci Njaañ ndax xam nga Njaañ dafa am loo xamante ne si nii xaw nañ ko niru Touba.
muy xalifa dafay am maanaam ku mag yaay moom dëkk bi. est-ce que. te loolu nag yàgg na ndax loolu ci biñ Ndiaga Fatim sañcee dëkk bi rek. ba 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 ci àdduna. ci la loolu tàmbali te loolu wax naa la Ndiaga Fatim moom 1682 la sañcoon Njaañ. 1682. nga xam ne bi mu ko sañcee ba 1712 ci la wàcc am liggéey muy fanweeri at. est-ce que. bi mu fi jógee rek ci la am na ñaari doom yoo xam ne wutu nañ ko. ki ñuy wax Mudu Xayta. ginnaaw ñaari doomam yooyu am na benn doomam bu ko wutu bu ñuy wax Ibra Mariama Jaay Ibra Mariama moomu. moo fi fekkante Serigne Touba ci jamono boobu nga xam ne moom lañ mooy bureau Ndarba. est-ce que. ndax Ibra Mariama Jaay mi ngi faatu en 1895. waaw ndax lu jiitu woon loolu wax nañ ne ci li taarix gën a nettali mooy Serigne Touba. 5 septembre 1895. ñu bari dañ naan dañoo woowoon ay sëriñ yu bari woowaale koog yooyu. waaye li wér ci wóor mooy 5 septembre moom mel na Serigne Touba lañ fa woon. amoon na nag am ndaje moo xam ne tubaab yi dañ ko woote woon laataa ñuy jàpp sëriñ bi. waaye sëriñ soosu. li ñuy wax AOF réew AOF yi. sëriñ si fi nekkul yëpp ci lañ bokk ak yenn ci ay sëriñ yu bokk ci réewum Sénégal. booba it dañ leen doon xoqtal. ci bëgg leen a bàyyi loolu nga xam ne moom lañ nekkoon. booba it képp koo xamante ne si bëgg nga sa jàmm. la nga leen di wax rek soo génnee nekkaat ci sa. la nga xam ne moom nga nekkoon. ba sëriñ bi sax jot nañ ko jox xelal lu mel noonu am na ñoo xam ne nii wax nañ ne keroog bu ñu ko convoqué. fekk nañ ko daal ne ko sëriñ bi te ngaa dëppoo ak ñoom ci biir ñu lay wax boo noppee dund sa diine ni ñu ko bëgg. xamoon na ne lii mu jëm nii. da ciy liggéey sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que. ndax wax na ne asiru mahal abraar yi ñu ne asiru wa sannal ida anni hunaaka asiru mu ne maa ngi dox am gaa yu baax yi. waxtu wa nga xam ne dama mel ne ku ñu prisonnier. koo xam ne dañ ko jàpp prisonnier. ñi nga xam ne ñooy ñi ma jàpp muy noonu yi. dañoo jàpp ne man la waaye man fekk man maag al abraar yi ñoo ànd. est-ce que. xamoon na day dem. di liggéeyal yonent bi saa waaye day dellu si waat na. léegi nag ci biir loolu kon maa ngi doon leeral Ibra Mariama moom nga xam ne moom 1895 boobu. moom ci la wàcc ab liggéey. ndeysaan. ginnaaw waaw am na ko ñu wax sëñ Njaañ Njaga Anta. nga xam ne mbokk fekk sëriñ bi. ba bi sëriñ bi jëli si nga xam ne 1902. ñu dellu see ci géej gi fi la ko fekkaat moom it. ndax boobu mooy juumut moom Ibra Mariama moom defe naa 1930.